ka fay kan gi yegsi na fay say facture moo ci gën a gaaw KPR transfert local la ñun ñoo ko moom. di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko. Sénégal ka fay kan gi yegsi na. mbokki Sénégal lamb dafay dekkiwaat le 4 février ci arène nationale Gaston production ne damay indiwaat claf ci la ndaanaan yu mag yi jaaree woon yéen a ngi koy fàttaliku mbokki yi ren jii nag Gaston production jël xale yi gën a ràññeeku ci seen génération du xam ngeen caatu yoof ndaanaan bi moom la jël daal di koy boole ak njaaytin Gammu Gueye dina fa jàkkaarloo ak caatu yaraax mbokki yi Doudou Sané jàkkaarloo fa ak njaga doole Boy Jaxaaw dina fa jàkkaarloo ak Garga 2 waaye mbokk yi Gaston production ne du yem foofu bés boobu faaw ñu bootal ko grand combat bu am maana Zarko doomu Grand Yoff xale bi ñëw perturbé lamb ji yëpp doon ndaanaan kullu fadilin la Gaston production jël daal di koy boole ak l'espoir de Guédiawaye ñaabu ndaw xale bi nga xamante ne jàmbaar la ndaanaan la champion la loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com 8,99 € dong nga mën a seetaan lamb ji en exclusivité ak ay image yu amatul fenn ciy Gaston production du fekkee mukk fu lamb di jooyee. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew te ñuy suivre kenn ku nekk xam na ne suba la Boy Seye 2 ak Anaconda Ngel Jon ak Kaane Sadam waaye bu leen fàttee kii ñu toogal mooy Papa Ndiaye bu Ama Baldé ñëpp xam ko digganteem ak Ama mu war a bëre la 30 juin Lamine ci digganteem ak mooy Gris Bordeaux Coen si aussi tamit moom lañ doon proposé Franc mais combat boobu mu jëwul taxaw Franc ak ki nga xam ne mooy Bombardier moo taxaw kon Franc ak Coen si mu jéewul taxaw loolu lépp dinañ ci waxtaan ak moom ak remise drapeau bi nga xamante ne nii moom lañ koy defal tey ci diggante bébé Ama ak ki nga xam ne mooy Mbaye Khada maa lay nuyu baax a baax di la siyaar. bu daan maa lay fay ginnaaw bi sant yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur di sant àdduna bépp di la sant di la gërëm di nuyu sa cameraman di nuyu Lamine di nuyu Mourou Baye Fall sama xarit sama doomu ndey moo tuddee drapeau di nuyu Jamay di nuyu borom site bi yal na yàlla def jàmm. foo toll si wàccaay bi suba soreetul. waaw su ma yeboo ne pare na. wootuma kenn. ndax ñi ma waroon a woo ñëpp woo naa leen. ñëpp man la ñuy déglu. suba rek la ñuy xaar li may ñaan ñaan ci yàlla bëgg jàmm suba nga gis doo musul ci arène nationale. fu ne yaa ngi lii mënu cee ñàkk de jur gi jaxasoo. waaw ba tey ci la bokk yàlla yàlla def jàmm. lii lépp ci mbiri làmb la bokk rek xam nga làmb dafa bari ay affaire mais ëpp rek laay ñaan yàlla ko yàlla defal jàmm lii. lii non yow tey lii dafa doy waar mais yàlla baax na. dañ ko commencé bisimilah rahmaani bi yëgalee ko sa alhamdulilah rabbil alamin. ok yàlla yàlla doon jàmm. ok drapeau Papa Ndiaye. première édition kenn mësu la tuddee drapeau. waaw daal ma tuddee Mbapat. tuddee na ma lu ne soirée lu ne tuddee na ma ko ci àdduna. ndax dama naan man yelloo naa ñu tuddee ma drapeau Mamadou Lo. roi des arènes ndax def naa ci lamb loo xamante ni. wax dëgg si yàlla mënutuma taxaw fenn du ko am ndax lamb doonatuma ci gune. bari na si loo xam ne xaaj bi dama koo fàtte. nee naa la ci yow laay dégloo ci lamb. fi ne nii. ndax yow li nga xam ci lamb du ay jàngal. macha allah. ok am na solo ñëppay coupé. am na solo mais Pape drapeau bi ñu la tuddee Mbaye Khada ak Ama bébé Ama bu kër Mbaye Fall ñaari xale yooyu di ren fuñ promoteur bi drapeau bi ñu la jagleel lan nga koy wax tey moom Baye Fall. non promoteur yi Mourou Baye Fall nee naa la amatuma sax lu may wax si moom wax naa wax ci moom ba léegi xam na ne wax naa ci moom dama koy ñaanal guddi gi fan ak wér-gu-yaram ndax Mourou Baye Fall nee naa la bi ñuy séq teraanga du lii boobu tëggagul lam barke Mouhamadou Rasulullaah mooy promoteur bi nga xamante ne ñi ma xam ci mboolem promoteur yi nekk ci lamb moo ci yëkkati xaalis bu takku di ma ko jox yaa ngi fàtte Iba Mar premier combat bi la mi nag Babacar naan xoolal waa ji topp si ginnaaw Mourou Baye Fall dama koy yàgg dar mu yàgg maa bëgg yàgg séq man teraanga loo xamante ni dama koy wax fu ne barke alxuraanu karim Mourou Baye Fall station générateur moo ma si njëkk a xutti garam bu jeesneer te loolu yàgg na li ma la wax nii mat na juróom-benn at ci ginnaaw ndax groupe ban ko taxalee mat na juróom-ñaaral su may robin xamante ne léegi mat fukkat lamb kenn mësu ko si dégg mu def suñu ñaaw wala moo ko ci dégluwul kenn tàngam lu ne ñëpp loo wax mun a waaw Mourou Baye Fall bu tëggee lamb nee naa la lii dugg xaaj bi mooy ëpp lii dagg bi loo wax mun a bàyyi ko muntu dama koy wax na ko nag bu jege sax buntu arène nationale barke alxuraan dafa laa biir ndax noonu la mel ndax damaa ko gëstu ba xam fi mu bokk deretam kii góor pire la di nit ku laabir ku baax li ñu ko ñaanal yàlla na ko yàlla dolli jàmm li mu war a am ci kanam du lii mi ngi ñëw du yàkkat dara ndaw la loo xam ne dina def temp rek réew ba koy ñaanal di ko bàyyi xam yàlla na suñu borom dafa jàmm
am na solo drapeau Go Faye ñëpp xam nañ ne parcelle bi yëpp dañuy jóg drapeau sargal Modou Xarañ Lo mu jógee ci ndam lu rëy yi drapeau Balla Mbaye nga xam ne waa Allemagne yëpp dañuy ñëw Pape ba bu ngeen yeexee du ngeen am fu ngeen toog. non ñooñu ñëpp maa leen man du ma seen morom man géwël laa damaa yàggu la woon li ma doon ndax liggéey ma ñor mais su ma neexoon du ma sax jaay pono barke Muhammadu Rasulullaay bari na ñoom su ma waxee ci média yi ñu ne géwël laa ñu ne ndax xamuñu ko bu dee maye nit dàquma ko bu dee sol lu baax nit dàquma ko bu dee bëgg lu baax nit dàquma ko te wëruma di wëri ay der di fees ñu may téeméer 1000 francs lekk naa milliard faale tuma xaalis may naa ay millions mais géwël laa loolu nit ñi dañ koy yeex a xam ndax doxal moon dox boobu di wër di ñaar yooyu liggéey rek laa xam ñoo ne dimanche dañuy bàyyi àdduna suba Mamadou nag sama waale na déggantaram jurgee jaxasoo ne waxta sàmmi si réeróon waxtaanan ba déggoon lu mu gàtt gàtt benn appel laa ko def tuut mu jël ñu waxtaan 15 minutes dimbal bu baax barke alxuraanu karim yeeyoo na lu ne ci làmb bi ma koy seraan xaw ma tur yi dama daa xam bu ne pël si ñëwati na dama ko wax lu mu bëree lu ne ci boppam maa ngi tiim di ko seraan ndaanaan ku lu fadi la yàlla ko suñu borom dafa jàmm mu doon roi des arènes nag koo xamante ni wax dëgg yàlla mérito na ko Mamadou xam ne tollu ni mbëri te kenn mënu ko day jàmbaar na nga ko nungul dafa mën a bëri de barke alxuraanu karim dama koo faralul dëgg moo tax du ma wax ne mu mel mais mbër mënu ko moo leen dàq bëri 70 000 fois dafa mën a bëri ok barke alxuraan ok am na solo suba départ bi fan la Géejawaay la rompé jaar mbaay arrêt du ba des bañ naa ko fi ma dëkk sax départ bi moom ndax dama faa luyee sama kër ni jaay laay départ ki nga xam ne moom ma yoroon bi may gën a bi may ñëw Ndakaaru 88 foofu laa newoon nga xam ne gën a gu jóge bool nekk Ndakaaru moo gën a naqare nekkal ci àdduna te ñoom danoon nekkoon man lu ma def ñu weex na leen ñoo ma yàq ginnaaw yàlla ok am na solo bala ñoo def remise drapeau bi rek incha allah kenn ku ne xam na ne amateur yëpp amateur nga mënuñu la si génne parce que bureau des amateurs dañ la ràññee Cowens ak Franc dañ ko fi doon wax mu nekkan combat bu neex kase nag judduñu ca ñu fay Franc fay Cowens mais Cowens jubóowut ak promoteur bi bëggoon ñu dooleel ko ba tey Franc dem jëli Bombardier loolu am na dara lu mu yàq ci carrière Cowens wala. loolu mënu yàq dara ci carrière am ndax bëri fi nekk tamit bëri na soo bëriwul te kii bëri keneen am dit Franc Cowens ñoom ñaar doon nekkuñu fi mbër ñoom ñaar doon dund ay adversaire c'est que nag làmb boole leen ñu nekk ñaari ndaw yoo xam ne làmb soxla na leen dana war a jàkkaarloo ndax tàkkusaan boobu bu ñu jàkkaarloo maar day tale mais damay wax ne lu jur yàkkam bi day ñëw Cowens si ndaanaan la boo xamante ni bu mu yàkkam dara ci àdduna maa ngi ko dégg muy laaj kii du mën a ñàkk nag ci ndaw la gadiram ndax bu bëggee bëri il faut nga tàngu ay mbër mais dina am adversaire léegi ci kàttanu yàlla dina am combat bu doy waar loolu na ko ñëpp bàyyi tam ok Franc Bombardier est-ce que boobu la amateur yi doon séentu en tant que amateur lan nga ciy wax lan ndax maa bett tey sax lan ma ko wax xawoon naa ko ne mel ni koy dégg démb si Mor Diouf mais tey la am la ma ko booy laaj booyee ma ko laaj amateur ñoo moo téléphone mooy leen ne loolu da bu taxee combat njarneem la combat bu doy waar la dégg naa kii moo ko taxal Mansour Ba non combat bu doy waar la magagu na rek loolu yàgg na ci làmb fi ni nii amatul VIP yi amul kii ma nga ca deuxième escalier ki mi ngi si premier escalier bi danoo manqué ay lourd il faut ndaanaan yi bëri seen biir ñoo ñëpp ay ndaanaan la ba ci bébé Sall yi ma doon wax démb sax ñoo ñëpp danoo war a ñëw ndax catégorie ñoom Ama Baldé la woon xoolal fa mu départ ñoo ñëpp ay mbër lañ danoo manqué ay lourd nanu boole gune yi ñu bërinde ku yàlla may ndam nga xam ne yow la ko yàlla may ndam li jig la fi may jeexale yow Mbaye Gouye Gui ak Moussa Ndoye wala Moussa Ndoye ak Jackson Birima ban combat moo si gën a raisonnable si amateur yi amateur yi nag xam ne ku si ne sa xel mu bopp nga yor te li nekk si mën naa ba di nekk si ñëpp man li ma gënaloon naa la xamal ne lay ñett ñooñu kuñ ci jox sa morom baax na te ñett ñooñu nag bu dëgg day dëgg mooy ku si am sa morom ku ne wax dëgg sàlla yelloo ngaa bëri sa morom dañoo ñëpp ay mbëri doy waar lan lamb yooyu ne naa la nanuy def ba nit taxawal ko loolu kay moo jaaxal réew mi fi ne yéen amateur daal nangu ngeen combat ñun amateur yi na nga nen ko dañuy xaar Mourou Baye Fall ñuy génn ci dimaa tëgg ko barke Mouhamadou Rasoulaay na moom dong ma ci doy ginnaaw yàlla ok am na solo Pape kontaan naa si yow ana Ama mi ngi waajal la 30 ma pare na suba ku ñëwul bàyyi àdduna barke alxuraan dama daa noppi waxuma mais ku ñëwul réew mi xam na ñëwoo jërëjëf ci télé yi laay toog lim yor sama liste na la diw ñëwut ñu noonu wutal la sikk ba àdduna abadan réew laay ngay la suba ku ñëwul ku topp suma ginnaaw xam suba nee naa la bu géwél bi dugg see barke alxuraan ñu xam ne biram fu daan ma jaarang àlli ñoo ko bàyyi mis dibéri sàngaañ boobu mamaani jëlo bàyyi ma nga loofe seen law bee kuli pendaan Tamba Mbay ak Omar ak Ndaam ak Samba Ñime ak mu daam ñooy sama maam ma dëkk lambaay dooy bool xam fi ma bokk di gor pire njaay laa sant bu réew mi xam ne arène nationale lu fa musul am da nga ko fa gis commandé naa juróom fukki fas yoo xamante ni bawal la ni dugg te fas alkaati yi ko daa dugal arène nationale te maa ko fay dugal teg si ñaar fukki mbaam kontaan naa sa waxe noonu macha allah mbokk yi mi ngi noonu drapeau baa ngi nii suñu ginnaaw mbokk yi am nañ mbégte ak contentement bu baax di leen jox di daje nag waaye nag teg leen foofu seen baaraam rek ñu def remise drapeau bi incha allah mbokk yi jërëjëf
acca mo mbokki Sénégal lamb dafay dekkiwaat le 4 février ci arène nationale Gaston production ne damay indiwaat claf ci la ndaanaan yu mag yi jaaree woon yéen a ngi koy fàttaliku mbokk yi ren jii nag Gaston production jël xale yi gën a ràññeeku ci seen génération du xam ngeen caatu yoof ndaanaan bi moom la jël daal di koy boole ak njaaytin Gammu Gueye dina fa jàkkaarloo ak caatu yaraax mbokk yi Doudou Sané jàkkaarloo fa ak njaga doole Boy Jaxaaw dina fa jàkkaarloo ak Garga 2 waaye mbokk yi Gaston production ne du yem foofu bés boobu faaw ñu bootal ko grand combat bu am maana Zarko doomu Grand Yoff xale bi ñëw perturbé lamb ji yëpp doon ndaanaan kullu fadilin la Gaston production jël daal di koy boole ak l'espoir de Guédiawaye ñaabu ndaw xale bi nga xamante ne jàmbaar la ndaanaan la champion la loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mën ko am en live pay-per-view ci seen affiche.com 8,99 € dong nga mën a seetaan lamb ji en exclusivité ak ay image yu amatul fenn ciy Gaston production du fekkee mukk fu lamb di jooyee